Saïd ibnu Amir kenn la ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na màkkatal mukarram dem madina gàddaay ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xare yu bari ba yonent bi génn àdduna. Saïd ibnu Amir bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gënoon ragal yàlla. njiitu jullit ñi Omar ibnul Xattaab jamono boobu noonu mu dénk ko dëkk buñ naan Xams. Saïd génn ak soxanam ngir jubale Xams. Omar defal leen yóbbal bu doy ngir lu ñu dundee ñoom ñaar. ba ñu eggee Xams ba installé wu soxna si ne borom kër gi muy Saïd, alal bu la Omar jox ma ci sama wàll, su ko defee ma mën cee liggéey mu jur, mën cee jënd ay bagage, lu ci des ma denc ko. jëkkër ji ne ko duma la wax lu gën lii mooy ñu jox kenn mu ñuy jaayal di ñu commercial, su ko defee alal gi mën a jur. Saïd génn jënd li nga xam ne war na leen doy ngir dund, la ca des nag mu jël ko saraxe ko, séddale ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk. gannaaw ga soxnam laaj ko sunu commerce bi nu mu demee, ñaata lañ am ci bénéfice. Saïd tontu ko mu ne ko instant yi bénéfice bi bëri na lool, alhamdulillah. gannaaw ga soxna si xam ne Saïd saraxe na alal gi yépp, mu nekk di jooy yu metti. Saïd ne jabar ji te du xam nga ne benn xuuru ay ni su sëpp woon fii ci àdduna bi leer nàññ gannaaw bu mu lëndëmee. mu ne ko ndax dama lay sacrifier ngir ñoom wala ma sacrifier xuuru ay nii ngir yow. soxna si gis ne nag ànd ak borom këram bi nga xam ne daa ragal yàlla daal moo gën ci yoonam bu baax bii. gannaaw waxtu yu néew ñenn ci waa Xams dem ci Omar ibnul Xattaab ca Madina, mu ne leen bindal leen ma liste ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci seen dëkk, su ko defee ma mën a faj seen aajo. ñu jox ko liste bi. Omar xool liste bi gis ci turu Saïd ibnu Amir, mu yéemu. mu ne leen kon seen njiit amul, kon faqiir la. ñu ne ko de ay fan dina jàll cin du tàkk këram. Omar jooy yu metti. gannaaw ga mu yónni benn délégation ngir ñu jox ko 1000 dinaar. ba ñu àggee ci Saïd ngir jox ko 1000 dinaar yi, Saïd ne leen puus leen ma alal bi, puus leen ma xaalis bi, ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. soxna si ne ko yow Saïd lan moo xew? xanaa amirul muminina Omar moo faatu, moo génn àdduna? Saïd ne ko lu gën a rëy lool moo xew, ndaxte àdduna moo dugg sama kër ngir xañ ma sama alaaxira. soxna si ne ko kon bul laal alal bi, bu ko jege. mais soxna si xamul woon alal gi fu mu jóge. Saïd ne ko ndax di nga ma jàppale ngir mu bañ a fanaan ci kër gi? soxna si ne ko waaw. gannaaw ga Saïd jël alal gi def ko ci ay paquet, sarax ko ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci jullit ñi. gannaaw ga Omar ibnul Xattaab ñëw Xams. waa Xams gàttandu ko, teral ko. mu ne leen nan ngeen gisee seen njiit bi, seen amir bi? nit ñi di jàmbat rek. yan problème moo xew, lan ngeen di jàmbat ci moom? ñu ne ko moom du génn ci ñun lu dul naaj bi daa génn, tàng jër lay doog a génn. Omar ne ko loo wax ci lool Saïd ne lii de bëgguma ko woon wax, waaye laa budda ma wax ko. sama kër awma surga bu may liggéeyal, kon maay obligé di liggéeyal sama njaboot, defal leen lépp li nga xam ne war naa leen ko defal ci liggéeyu kër. gannaaw ga ma jàpp génn ci nit ñi. Omar ne leen leneen lan ngeen di jàmbat ci moom? ñu ne ko Saïd du tontu kenn guddi gi. Omar ne ko Saïd loo wax ci loolu? Saïd ne leen bëgguma woon wax lii, waaye laa budda ma wax ko. bëccëg gi jox naa leen ko ngir ñoom, waaye guddi gi jox naa ko sama borom bi nga xam ne moo gën a màgg lépp. Omar ne leen leneen lan ngeen di jàmbat ci Saïd? ñu ne ko ci weer bi daal am na benn fan boo xamante ni Saïd du ko génn, day tëju ci këram rek. Omar ne ko yow Saïd loo wax ci loolu? Saïd ne ko awma surga bu ma liggéeyal, te yére bii nga ma gis ma sol moom dong laa am, te benn yoon laa koy fóot ci weer gi. jour boobu noonu ma ko fóot damay bàyyi ba mu wow kong ma mën ko sol doog a génn. loolu mooy tax jour boobu du ma génn wala ma génn ci jeexitu bés bi. Omar ne sant naa yàlla bi nga xam ne tasul sama yaakaar ci yow Saïd. allahu akbar. mbokki jullit ñi, gis ngeen histoire bii nii, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite wallahi war nañ ko déglu. lépp loo mën a jiite nekk njiit la, wallahi war nga déglu histoire bi. ñii jëluñu nguur ngir dajale alal, jëluñu nguur ngir naan deretu askan wi, ngir toroxal askan wi, waaye dañoo jël nguur ngir liggéeyal ñi nga xam ne ñooy seen askan, ngir jaamu ci seen borom subhanahu wa taala, di xalaat seen borom, di ci bàyyi xel, di xalaat seen borom, xam ne bés a ngi ñëw yàlla dina leen laaj li nga xam ne dénkoon naa leen ko, ngeen gérer ko naka ngeen ko gérer. nekkoo leen woon yéen a gën, waaye nattu rek bu leen yàlla nattoo la woon, di xool ndax di ngeen doxal ragal yàlla
ak maandute. kon histoire Saïd bii ibnu Amir muy saxaaba bu ragal yàlla bu làkkatu woon bu jub bu baax kuy njiit war nga ko déglu kon ñu bàyyi ko xel. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.